alors mbër mu nekk donc lu am solo. waaw ma bëgg nag nga ñëw un peu ci li nga xam ne mooy Pikine jamono ji dañuy jël décision ne dañuy demandoo ensemble entraînement no contagandoo ci waa mayante doole seen biir pour que ñu mën a am ndam. di si nuyu initiative bu am solo yi nga xam ne Malick Ndiaye 37 fu mu ngi ciy dox mu ngi koy kaas tout le temps. ban jàngat nga am ci loolu. waaw loolu de am na solo maanaam xam nga reer guddi lañ koy reer waaye mais bëccëg lañ koy lijjanti. si nga bëgg a dégg bu may waxee par exemple comme tey ku jël exemple da ngay jël ci exemple waa jàmbaar maanaam yaa 5 ans si ginnaaw lañ li ñuy def nii. ñu ko togg yaa 5 ans si ginnaaw. il y a 5 ans si ginnaaw ñu ngi togg lii pour reere ko tey bu ñu bàyyee ba tey ñu bëgg ko def xam nga bu ñu naxante quoi affaire yi la nga làmb. amul secret sport la. tey par exemple ñi bokk ay teeñ ñooy loxosoo ay goj. tey maanaam mun ñu bokkul ne milieu bi ñu bëgg a nekk ku nekk bëgg a jiitu sa morom déedéet. il faut ñu am waaw mais bu fekkee ne nag ay kuy yoo xam ne dañoo sekk mbalka ku nekk xanaa war naa mën a berse daara wala. waaw loolu moo dal. ok xam nga tey mën nga nekk ay kuy yëpp nga xam ne kuy mii moo ñu mën. wala moo ñu mag. yaa ngi dégg loolu forcément day am ci àdduna. mun ngeen nekk ay fukki kuy ngeen bokk benn mbalka nga xam ne kuy mi kat mooy doyen kuy bi. nga jox ko cër bi bu amul boole bi da ngeen di wax rek mu leen boole la yoon seen boole woon 100 à 4 dimanche ngeen am lu leen neex ndax boole bi dëgguwul. xam nga loolu moom ku nekk war nga jàngat sa àdduna lépp looy def na dëggu lépp looy wax na dëggu. ñaata yoon nañ fi def 100% wala 200% muy tas maanaam li ma la wax chaque jour il faut star kenn lay nekk ci kër. kilifa kenn lay doon ci kër. njiit kenn lay nekk ci kër. yaa ngi dégg fukki njiit mu ñu ne si kër. ñaari njiit mu ñu ne si kër benn njiit moo fi nekk. day am général am lieutenant n'est-ce pas ak noonu lay demee. mais fukki général mu ne ci kër bu ñu naxante il faut gars yi bàyyi ci loolu xel nga yëg Modou Lo mi coow nii lii ñuy def ni ko liggéey depuis 5 ans si ginnaaw wala instant ñoom li ñuy tari rek. nekkul loo xam ne da ngay bàyyi ba am combat rek nga ne non kaay def 100% donc dajuloo. ok xam nga yooyu gars yi. il faut daal yow gis nga ne initiative bu am solo la. am na solo trop am na solo Boy Niang Ama Baldé xam nga Sokh. am na solo trop. mais day des si ñu gëm ko. mais est-ce que fans yi ak supporter dinañ leen si bàyyi. parce que dégg naa la lu jaxasoo nag tamit ngeen baal ma waaye tamit sama gars yi tamit génnuñ seen loxo quoi. mooy li ma la wax rek gis nga. dañuy dégg waxu kii wax lee xam nga. mooy li ma la xaw wax day waar daal. adduna bu ñu toll nii. dafa lañ nga am fit. amoo fit. maanaam parce que Eumeu Sène dama daan dégg ay temps muy wax naan ngay Sénégalais dañu gëm yàlla mais wóoruwuñ ko. waaw ñu bës ñi gën a bari dañu gëm yàlla mais wóoruwuñ ko pourtant li mu wax dëgg la. affaire yi fit bi mooy maanaam foog nga wóolu yàlla nga gëm ba pare ne gëm ne lii yàlla moo ko def. mais bu dee da ngay xaar nag non kii moo fi jaarale xar bu weex beeg kii moo fi jaarale mbuus beeg. xam nga yow maanaam gëmutoo yàlla. boo ñàkkee nga jiñ ko nit diw moo fi ñëw ak maanaam nit mënul may nit wërsëg dund. yàlla moo ko téye ba moom jox ko kenn. yàlla mooy maye mooy xañe. parce que esprit boobu tant que génnewuñ ñu seen bopp bul sonn duñ mës a nekk benn loolu moo dal ay même géejawaay bi ñuy coow ni sax loolu moo nekk moom. loolu moo fi nekk Pikine moo nekk géejawaay. comme noonu ñàkk a wóolante wala kii gënuma nekk star wala kii duma gën a nekk star. yooyu il faut gars yi toppante. il faut nga topp ci diw topp ci diw at na noonu lay demee. yaa ngi dégg soo demee ba yàlla def ne yow jiitu nga. géejawaay foofu la empereur bi di yeewoo loolu xanaa ñàkk fa empereur bi foofu la gën a bëree. géejawaay. ah oui fa la gën a bëree fii roi bi di yeewoo nag. non foofu moom gars yi li ñu wane xam nga fii moom gars yi li ñu wane ñoom. ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. même bu ñu am ndax ànd moom. pour sonn koy àndal di nga am ay ñaxasoo si suuf. mënut a ñàkk. mais après dañ koy réparé ci suuf maanaam yëre yi tilim. di ngay fóot ci biir kër gi. mais nekkul bu la dal la nga dem ci média yi non diw nii yooyu du defar kër. kër dañ koy yëre bu tilim dañ koy fóot ci biir kër gi la ngay fóotee. pencoo ko wax waxtaanee ko wax ci jeex. mais fii ak yow yaa ngi toog lu am rek nga génn ci média yi yow sax mbir du sotti ba pare ñëpp koy xam. tout à fait kër goo dugg am na problème. foo dem am na problème. mais dañ koy waxtaanee suuf. ñi mag yërëm ñi nag nekk suuf ñu ne suuf jox ñi mag cër adduna noonu lay demee. mais su fekkee da nga ne ba noo sax ay ëpp ma doole wala ma gën a nekk star wala ma ëpp lu muy fayeeku rek yaa problème. ay góor a soog yi. yow tiim Modou Lo ëpp ko sut ko
dañ nangu ne kii la yàlla def seen kanam jox ko cër Modou Lo nekk tamit xam nga ku neex a ku neex a nekkal maanaam gis nga na ma yàlla bal boo ko xoolee sax da ngay sant ci moom xam nga maanaam beneen affaire boo xam ne sax làmb xam ne kii dafa neex a bëgg daal ndax dunatul gars yi succès bi gars yi di xëcc wala ñaan bi gars yi di xëcc moom dunatul loolu dépassé na ko ndax tax bu nekk am na ko fi Modou Lo def na yëngal na fi dëkk bi nu ne yëngal na ko nu ne te ay musul ñaaw moo tax yu mbëri dañu war a jël modèle ci Modou Lo bëri ndaw yi Modou Lo bi amoon koppate fii ba muy bëri la de guerre desu ci dëkk bi koo gis mag ak ndaw góor a jigéen ñëpp koppati maanaam phénomène la bi nga xamante ne tey li fi am succès kenn am ko fi kon neexoon toj dëkk bi dem soirée yi di baat wala mu def naka su noonu loo bëgg wax foofu yow maanaam booy jàng ci moom am na fa bëgg a dugg de non maanaam non exemple la ñang baalo yaa ngi wax de am na fa bëgg am na fa bëgg maanaam damaa gis benn booy wax ni koy coow amagul sax 10 millions bu baax topp soirée yi wala topp ci xam nga nag su noonu yi kan nga bëgg a waxal non yi ma bëgg a wax mooy booy yi koy def bari nañ yow gis nga xam nga leen duñu jeex loolu du maanaam yooyu du sport daa war a fóot jikko fóot xol fóot xel yaa dégg ay Modou xarañ ay exemple lañu ci làmb man gis laa mais xam naa ne Modou Lo exemple la barke yàlla boo ko toogee di ko xool ci image nii bu dee am nga loo yëg ci yàlla tuuti nga xam waaw da ngay maanaam mu koy bëgg force su comprendre baal moo maanaam loolu yëg-yëg la xaw ma ndax yow yaa ngi koy sentir ci moom wala nga toog nii attentivement da nga xool ko nii boo amee cofal ci yàlla tuuti da nga koy bëgg waaw loolu mooy maanaam exemple la leneen nag leneen la waaw leneen la fa yàlla quoi am na solo donc mu nekk lu am solo donc vraiment mbooloo bi nga xam ne moom la waa Pikine bëgg ci làmb ji ñu ngi leen ci encouragé bu baax a baax di leen ci ñaanal yàlla may leen ndam bu koy seen jort parce que nag Pikine nag namm nañ ndam nag waaw vraiment namm nañ ndam bu baax a baax a baax a baax xam nga comme instant bi suñu maire bi ak suñu adjoint maire bi waa Parcelles lañ vraiment il faut ñu nangu suñu maire bi léegi Timbo nekkatul ci hôtel de ville bi de léegi Modou Lo moo fi nekk ak Franc njaago bi loolu nag il faut ñu dindi ko nag déggoo woy bi waa ji naan lànk naa duma bëri maa njaago di wala may laal waaw njaago bi ku bëri moom jiw dalay laal de jiw dalay laal de waaw ma njaago ba daa nga ne ci pom ba xaw ma waaw jiw ba jalaa ñëw waaw njaago baa ngi ci pom bi taxaw de neexul kenn en tout cas nekk na lu am solo di leen encouragé bu baax di ñaan yàlla vraiment mbooloo bi ñuy bëgg ci Pikine yàlla defal leen ko bu baax et puis di si nuyu lañang di si nuyu vraiment mbër yëpp man ñoom ñëpp samay waay lañ mais di leen si encouragé bu baax a baax et puis ñu gën a bàyyi xel ci fair play bi parce que lu am solo la fair play moom mooy sport. mooy sport oui non sport dafa war a boole sax lu tàqale quoi. voilà quoi loolu moom buñ ko defee suñu xel rek ak lu millions yu bëri rek. yàlla mën na si def ndam mën na si def sutura. alors mbër damay ñëwaat ci beneen cadre wax nañ ci làmb ji ci heure yi mu xam ne ni ñu bëgg mu tàmbale teel a tàmbale mais mbër tey jii bëgg naa nga ñëwaat ñu tuuti parce que ba nga fi géejee mooy bi nga doon waxu Gris Bordeaux waaw bëgg naa nga wax ñu tuuti ci avenir u Gris Bordeaux moom avenir am mooy li ma la wax rek Sénégal bu ñuy wax ay avenir keneen ay Gris 2 la ñuy jéem a xool ñu koy jàppale mënu ñu wax Gris Bordeaux wax naa ko fii waxaat ko poids lourd la boo xam ne pratiquement mën na may chance booy dafa dem ba sës ci làmb Gris Bordeaux benn tànkam génn làmb benn tànkam la dese Gris 2 lañ war a taal loxo jëmbale ko mu bokk si gars yi mais làmb comme li ma wax bàjjen Gris Bordeaux Gris 2 day bëre day xeex yaa ngi dégg jàmbaar la mais làmb ji bëgguñu jàmbaar pourtant Gris 2 moo waroon a taxaw tey Gris 2 la ñu waroon a dox ak ay Alioune Seye 2 ay ñeneen ak ñeneen mooy seen adversaire quoi moom am na combat Gris 2 amagul combat boobu ba léegi bu mu bëree doomu gaal daangu ba léegi da gars yi bëgguñu jàmbaar moo tax ñu naan Reug Reug ndaanaan la Reug bi Gris 2 tëwee dañu jox leen mox loolu mooy gaynde ñëw daan ko jàpp ko daan ko loolu la ñuy wax maanaam ay genre Reug Reug yi ñun dañoo war a di jàppale ci làmb champion du monde xam nga ñooñu loolu dafa raar Gris 2 lañ ko war a teg loxo xam nga dañ ko war a teg loxo bu baax a baax mu bokk loolu la ni gars yi mën na mbër gars yi yóbbuñu ko dara mais boo waxee léegi benn lay la ñuy def ay amul mbooloo ak yooyu noonu xam nga loolu baaxul xam nga ñun ñi yëpp ñàkkoon loolu moo tax ñu teel a bàyyi làmb ñu nekk ci làmb di rey suñu bopp xam nga pour ñu am benn ñaari bloc bi yu jaay sax problème lay nekk xam nga yooyu nekkul mbër nekkul tool boobu buñu tollee ma tool foofu làmb du mbër jaay bloc si